hôpital laa jógee waaye état bu ma fekk sama nijaay état bu garaaw la état bu garaaw docteur yi sax maa leen di laaj mais nanguwuñ maa wax feebar bi nga xam moo dal sama nijaay est-ce que feebar bi lii mas na ko daaneel kii umpaañ yàgg na parce que docteur yi maa leen laaj mais nanguwuñ maa wax ba fi ñu ko dugal cas yu garaaw yi rek lañ fay dugal instant bii fa la nekk jaaxle naa trop nag te yow umpale ni man sama yaay moo ma fi yebaloon pour ma ñëw fi mais boobu ba léegi bi ma fi yebalee ba tey yàlla daa dogal liggéeyu ma defuma dara fi mu nekk nii te état yam nekk ne foog nga am moyen pour mën ko fa génne. est-ce que yaakaar nga ni sama nijaay dina jugati ko. non baagan umpaañ bul wax loolu instant dañuy ñaan fi mu nekk nii lu ko suñu borom fëggee bopp bi mu jub loolu la ñuy ñaan mais lii ngay wax nii bul ko wax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw. donc maa ngi si àll bi ñuy toog waaw. ñu ngi si jàmm baax a baax. alhamdulilah. ñu si jàmm baax. ñu si jàmm baax. alhamdulilah. alhamdulilah. ñu sant bu baax. ngi ci koor ge. waaw ñu ci koor gi waaw. kàddu yi moom seet na lool di lu xew a jàmm. nijaay yow kañ nga gëj a gis sama nijaay. dégg naa dama nga hôpital xaw ma ni ñu koy waxee daal. ah loolu rek nga ci am dégg rek. loolu laa ci am. yow kañ nga ko mës a gis mu ngeen toog fii du ndogu kañ ngeen gëj a bokk fii ndogu. xam nga yow umpale woon na sa nijaay maa ngi moom niñ mel ci biir kër gi. loolu nag sama nijaay instant bii mi ngi hôpital feebar bu métti jéemoo lijjanti ci ban état la nekk seetlu naa va et vient rek nga ñu rombee ñu dugg si biir nijaay ma lay xamal nag àdduna boo ko jàppee lu garaaw rek yaa ngi nax sa bopp àdduna du dara dëgg la yi fi doon am yëpp jàppante yeeg yooyu yëpp jot na fee am waaye ginnaaw instant yi feebar dafa teew ñu jàppoon yëpp dañ koy bàyyi teg ko fële jéem a xool nu lijjantee lii. booy ba ma waaroon tey du ma jéem a waar. waaruma la de dama lay wax li nga xam ne moo am mooy dëgg da nga def ko sa bopp bii magum jëmm nga ñi ngi naan feebar sore naag dee nag mais sama nijaay instant yi dafa nekk ci état yoo xam ne nii kenn xamul état yi nekk. te ñun ñii rek ñoo mën a mobiliser pour génne ko ci mais li ko ciy génne mooy foog ñun ñëpp foog ñu booloo lii ñoo fee la force ñu jéem a xool nuñ ko génnee fee parce que bakkan dafa fort. loolu moom dëgg la parce que nijaay nga baal ma de mais xam nga ne Assane mii ni mu wax dëgg la parce que xam nga sama nijaay bu nekkee ci kër gi dem ba gisatoo ko au moins nga nemmeeku ko ba xam si la na nekk waaye nga ñu romb ba sa droit di dugg ko génn xam nga ne loolu dafa rafet. bu doonul loolu sax dañoo nekk ci weeru koor te weeru jéggale la weeru yërmande la dañ cee war a profité def ci lu baax mais pas yi am na loo xam ne nii nit ki bu dara taxawee lépp loo jàppoon danga koy bàyyi. Ousmane. Bale naa ko. Bale la. dégg naa li nga wax bu baax. xëy na nag dëgg puso la. mag dana ko for waaye xale it dana ko for waaye tey jii for nga ko neexul ba neexul dund nañ lu metti maag moom ci biir kër gi waaye jullit ak morom foog ñu jéggalante rawatina ñu doon ay taalibe teg ci xëy na wax ji dëgg la dem naa bay dugg sama néeg waaye bi ma xalaatee laa xam ne tey bu soobee for ko waaye maa ngi nii dugg ci biir di waaj dem seeti te seen xel daal te xam ne naqar bi si ñun ñëpp la daal. baax na maa ngi lay xaar. boo ñëwee ñu jégaluwaat bu baax a baax. baax na maa ngi lay xaar boo ñëwee ñu dem xool lépp loo jàppoon rek. amul ko bàyyi amul solo lii wër nga wax. waaw.
am buntu bi dama puus rek mu dem ma dugg booy jeex na. boo daajee suñ buntu bi yaa koy defaraat dégg li ma la wax rek. Sëñ Mbacke Njaay borom rek du teer. yow lan la looy laamu tooy poos bi. rek bu ma paree nga xam li may làmb lépp dëgg la booy xàmmee nga ma. xamee naa la bu baax. bu baax a baax. et puis yow lan ngay defaat ci kër gi laa lay laaj. kay ma ne tekk rek ma wax la li ma fiy def booy teel. lii lan la. teel ba pare lii lan la laa lay laaj. teel ba pare. teel rek. kay booy fii ngeen ma jàpp xaw maa rey ma dem hôpital ñu bindal ma këyit woo xam ne dafa toll ni kuusam xale bind ko ba mu fees ordonnance lu ne jënd naa deuxième couche xale bii nag waa police la ko jox. convocation. police ak gendarmerie. waaw kay booy déglu rek tey maay wax. waaw waxal bisimilah. kay man nag. waatal naa la ko ci yàlla ak fii may bëgg a waat. tey ragalu ma la tiitu ma la naba maayenu ma la. moo la may fit ba ngay dem naan da ngay gendarmerie. waaw kay la leen may fit ba ngeen téye ma fii rukk ba ma mel ni tiga dege moo ma may fit ma dem yót leen këyit wii ndax gënu leen maa xam yoon saab jarbaat nag laa doon wër fii ci dëkk bi gàtt na bari na solo waaye bu fi nekkoon nëgën yéen a ci kaso bi. yow da nga yaakaar ne fii lii buñ ko yóbboo fi mu nekk nii ñun la ñuy tëj. au contraire lii yow yaa fi ñëw def délit bu mag. yaa ngi may dégg xool ma fii yaa fi ñëw def délit bu mag indi fi xawma loo fi mu ne oma ay beñe nga fii ni xaw ma yaa may dégg ñànkoo ngi nii sax moo jour boobu moom la fi fekk man fekkuma fi jour boobu sama nijaay fii la tëdd biir bi metti ñu yóbbu ko hôpital ci weeru koor jour boobu leen daj ah jour boobu leen daj xamoo ko sax nga ñëw fii naan ma ay kii gis nga lii nii baax na dina bu la neexee ñu dem léegi mais buñ àggee yow la ñuy téye parce que yow xam nga li nga def yow fan lan la damm nee na dafa damm de ne gisoo li ñu fi indil nii xam nga booy da ngay déglu ma wax la kayit la ñu fi indil pour ñu wuy kër gu dof nekk faaw jëfi dof nekk man nag saab jarbaat laa déglu tey damay wax ak nit ñi ba pare ñaan ko bàyyi ko ma wax déglu ma damay wax ak nit ñi door a wax ak dof waaw waxal àggaleel saab jarbaat laa doon wër ban jarbaat bu ma ko tegoon bët moo leen gën a miin Ndakaaru gën leen koo xam da leen di tëj am jaañ wër naa ko wër gisuma ko teguma ko bët fenn jabaram nee na ma faat bintu la tudd wër naa ko teguma ko bët waaye moo ko gisoon ba tey yéen a ngi ci gir bi dañ leen di patamee gis ngeen ni ñuy def bëy dibiteeri noonu leen di def waaw yow yaa kan wuy ji leen ban am ngay wax ban am jaañ saab jarbaat la kooku bu leen ko lijjanti ban faat bintu man nga la wax concerné faat bintu moom jabaram bu leen ko lijjanti man la concerné sama nijaay de am jaañ la tudd man sama jëkkër am la tudd de am jaañ soxna ma ngi nii te man mi faat bintu laa tudd tamit loolu la wax fekkee lu zone la sol aduwe bu lo te ngeen arrêté kii fekkee zone la sol ñanko déglu ñanko déglu fekkee tuwe bu lo la sol yéen daal kayit gi génn na wuy ma xam ngeen ne da ngeen di wuy ji ngeen naan Fat Bintou am jaañ la tudd Mbay Sele Njaaye yooyu affaire yooyu man dugguma man saa jarbaatu tudd am waa ñun ñi di loolu taxul ñuy wax ne mii man sama jëkkër am jaañ la tudd te man tamit di jabaram tam gàtt nii te bëri solo rek bëri xët-xët photo baa ngi nii mi ngi nii man ko photo bi ndax mi ngi nii kii lay wax kan kii la sëñ bi lan la sëñ bi lan la da nga xam kii da nga xam kii déedéet dama virus rek da nga xam kii laa lay laaj da nga xam kii mooy ki ngay wax sëñ bi wuy ma dafa kii sama nijaay la kii moo feebar ba mi ngi hôpital lani taal alam tarakay fa baal ma dëpp saaw daal la jàmm lani taal waa déet yow yaay kan sax bàyyi nga rek dañoo bëgg ñu wax ni yow yaay kan man bi ma ñëwee Ndakaaru Baye Njaga laa joxe waaw waaye dëkk ba mbay kuréel lan may wooye